salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 deux matchs de victoire la Sénégal def ci trêve international bi lee gannaaw bi ñu doon amal ay test match ngir waajal li nga xam ne mooy coupe du monde bi léegi nag ñu gis ne matchu tey bi suñu diggante Gambie la woon derby muy match boo xam ne Sénégal da ca am ndam ñetti bal ci benn match bi nag neexoon na te Gambien yi it football nañu def nañu match bu baax xam naa ne jël nañu défaite mais duñu wax dara ndax prestation bu am solo la ñu wone xëy na li leen manqué woon mooy efficacité ci premier mi-temps bi am nañu occasion yi ñu waroon mën a dugal ci jamono bi nga xam ne Sénégal deful woon dara lu am solo ci jogante googu match bi nag kon ni leen ko waxee noonu Sénégal daf ci yéex a dugg ndax Pape Thiaw dafa ñëwoon voilà di garaaw lu daal maanaam doon indi daal lu bees indi li nga xam ne mooy système mu 3-4-3 voilà xëy na noonu lañ ko mën a teg wala 3-5-2 ak loo ci mën a dégg 3 défenseurs la tegoon maanaam 3 axes ak li nga xam ne mooy 2 pistons ñu gis na nag loolu doxul woon ndax ci jamono boobu dañoo gisoon équipe bi dafa suufi woon lool 5 défenseurs nga doon am ci ginnaaw bal bi sax mënuñu ko woon génnee Gambien yi profité ci loolu am occasion yu bari yoo xam ne jot nañ ko créer mais efficace suñu woon dugaluñu Sénégal nag nekk ci loolu di jóg ak daanu ba nga xam ne voilà dem nañu ba li nga xam ne mooy premier mi-temps bi sori lool waaye nag li nga xam ne moo soppi loolale mooy kii ñuy wax Nobel Mendy bi nga xam ne joueur bu bees la voilà tey ji la doon jouer match mu njëkk voilà mu mel ni daf doon forcer ndax dañoo gis mu takk tànk yi tey ñëw ci match bi waaye yëggaliwul donte ne def na fa li nga xam ne mooy ay tackle yu am solo waaye mel na ni daal koo xam ne parewul woon dëgg-dëgg dafa indiwaale blessure loolu lay niru waaye ñu mujjee koo génnee ca match boobule bi mu génnee nag ki nga xam ne mooy Lamine Camara dugg ci la yëfi soppeeku ci la match bi commencé niru ab match boo xam ne Sénégal ak football voilà ci la yëfi commencé dégg nga maam di soppeeku ci noonu nag ci la ñu daal di dugal ab bit Abdoulaye Seck moo dugal benn bit balaa ñuy dem ci mi-temps bi voilà benn mbëkk boo xam ne mu ngi jóge ci ab corner boo xam ne kooku ñuy wax Malick Diouf voilà moo ko dal di tiré Pa Malick Diouf moo centré kon corner bi bokk ki nga xam ne mooy Abdoulaye Seck dal di koy yennee ko ci kang yi ñu jógee ca dal di dem noppalu bi ñu dellu see ki nga xam ne mooy Ibrahima Mbaye dal di ñëw bokk ci changement yu njëkk yi ndax moom dañoo jógee ci mi-temps bi mu dal di dugg voilà moom daal daanaka ci bal yi mu njëkk a laal ci la dal di dugal maanaam benn simili gannaaw bi mu duggee moom kooku Ibrahima Mbaye ci la dal di dugal bit bi nga xam ne moo dal di jox Sénégal ñu am ñaari bal voilà muy gone goo xam ne xarañte bi ne ci moom voilà chaque jour ñu koy gën a gis ngeen match bi weesu li nga xam ne jot na ko def taxoon ñu jàpp ne sax match tey bi dinañu ko noppal mais bi ñu gisee ne yëf yi doxul bi mu duggee rek dafa soppi match bi moom kooku di Ibrahima Mbaye dal di dugal deuxième bit bi te nag créé na fa yeneen i occasion yoo xam ne sax mënoon na jur ay bit waaye nag ñu gis ne Sénégal mujjul ca profité léegi ñu gis nag bi ñuy demee ba nga xam ne match baa ngi jas Lamine Camara moo dugal bit bi mujj ci 90 minutes léegi bu ñu jàngatee match bi résultat bi moom baax na Gambie Omar Colley moo dugal seen bit bi Omar Colley moo dugal bit bi nga xam ne Gambie dugal na ko voilà ki ko paas nag muy kooku ñu wax Yankoba Minteh moo door ab corner Omar Colley moom itam dal di yenneeku mu dugg kon bu mel ni ñaari défenseur yëpp tey ji dañoo dugal ñaari capitaine ñaari défenseur voilà côté Gambie côté Sénégal ku ci nekk dal di ngay mbëkk dugal Omar Colley def na ko ki nga xam ne mooy Abdoulaye Seck defoon na ko ci njëlbeen ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Mbaye bit bi nga xam daal na koy dugal kooku nga ñuy wax Ismaïla Sarr moo def passe décisif bi gannaaw bi Bamba Dieng fëkkee bal bi ci digg bi maanaam ci milieu bi daal di daw yéeg ak moom voilà bi mu ñëwee nag mu daal di koy jox kooku nga xam ne moom la ñuy wax Ismaïla Sarr moo ko daal di tegal Ibrahima Mbaye mu daal di koy dugal voilà kon mu ngi noonu mu mel ni deux passes décisives la ñu am ci yëf yi ndax ki nga xam ne mooy El Hadji Malick Diouf passe na kooku it ñuy wax Ismaïla Sarr def na passe décisive trois buteurs Seck Ibrahima Mbaye ak kooku di Lamine Camara mu mel ni Lamine Camara moom sopp na lool di football contre la Gambie ndax gis nañu ne dugaloon na fi ab doublé contre Gambie ca CAN bële nga xam doon nañu ko amal ca Côte d'Ivoire tey ji encore lu yëf yi dëgër mu fexe ba dugal mu mel ni daal xëy na bu sañoon chaque jour ñu jouer contre Gambie ndax muy mën di dugal waaye loo ci mën a dégg Gambie def na match bu baax comme ni leen ko waxee xëy na bu fekkoon seen i attaquant profité woon nañu ci li nga xam ne mooy jamono bi Sénégal di dégg nga maam taxawaalu maanaam daal yëf yi gàll gose xëy na mënoon nañu am li nga xam ne mooy bit boo xam ne dina jubbanti seen match ndax bu njëkkoon a dugal Sénégal tax mën nañu am dara waaye nag comme efficace suñu woon loolu bokk na ci li leen indil jafe-jafe waaye ak loo ci mën a dégg def nañu match bu baax boo xam ne bu doon joué beneen équipe bu dul Sénégal gëm naa ne tey jii war nañ ci mën a génn ak ndam bu dee côté Sénégal nag man li ma wax rek maanaam Pape Thiaw ni mu duggee ci match moo baaxul mais bi ñu soppee yëf yi commencé na woon na dégg nga maam di tane donte ne gis nañu quelques erreurs yoo xam ne am na ci côté défense bi voilà ak xëy na benn erreur boo xam ne kooku di gardien bi def na ko waaye loolu mënul ñàkk ndax gardien moom boo dul def erreur wala ngay juum léeg-léeg nga jël bit mën na jafe te genre but yu mel nii nag mënuñ ci juger kenn voilà kon moo ngi noonu quelques erreurs daal yu ndaw yoo xam ne gis nañ ko ci côté défense bi bu dee digg bi gàll góose woon na lool ci jamono bi nga xam ne ñu ngi doon jouer 5 ci ginnaaw mais bi ñu nekkee 3 gis nañ ne yëf yi tane na Sénégal téye na match bi ba attaquant yi taxoon ñuy mën di jot ci bal yi Chérif Ndiaye nag dafa titulaire woon gars yi ma wax leen ko ndax tey ji moo titulaire laataa ñu koy génne di indi ki nga xam ne mooy Bamba Dieng
Diallo it dugg na ci fin match bi mën nañu jàpp ne bit bi nga xam ne sax kooku di Lamine Camara dugal na ko moom moo ko door gardien bi génnee ko kii Lamine Camara di soog a ñëw jàpp na daal ñi nga xam ne kon jot nañu joué ñëpp daanaka def nañu match booy bi nga xam ne wala jox la Mamadou Diakhon dugg na mais nag moom xaw na yéex a dugg comme joué wul woon match bu njëkk bi jàppoon naa ne Pape Thiaw tey waroon na ko mën a teel a dugal wala sax mu titulaire ndax booy bi xarañte bi ne ci moom sax sénégalais gisaguñ ko ndax tey ji voilà gis nañu ne joué na am na signal yoo xam ne jot na ko joxe maanaam ku ko gis da nga xam ne kii ku am confiance la voilà te ku gaaw la voilà moom nag dafa nekk koo xam ne joueur la boo xam ne dafa ñeme xeex maanaam da lay bëtt forcé la voilà te ku am skills la maanaam booy def taxawaalu rek mu yàq la dem yoonam moom loolu nekk na loo xamante ne ay mbiram la foofu nag man xam naa ne bu fekkoon ne dañoo def élection kenn ci ñoom ñaar maanaam moom ak Assane Diao ñu ne kenn war a dem ci coupe du monde bi jamono bii dama naan nañ yóbbu Diakhou ndax Assane Diao li mu doon joué tey ji ñun soxlawuñu ko te yaakaar naa ne critiqué woon naa ko fi ci jamono bu njëkk ba donte ne joueur la bu ma sopp yàgg wax ci moom mais nag Assane Diao moom li muy joué yaakaar naa Sénégal soxlawul lool ndax moom du joué ci collectif te loolu nag yaakaar naa ba mu fi njëkk joué match mu njëkk ba ku seetaan suma vidéo yàgg yi di ko gis waxoon naa ko ci jamono boobu nga xam ne blessure yi sonn la guñ ko waxoon naa ne gone gii di muy joué bu changé wul mën na am jafe-jafe bu bëree bëri ndax risque yi muy jël bëgg di joué moom kenn garde boobu muy garde bal bi maanaam li mu koy mën a jural dafay bëri loolu day tax ñu koy gaañ moo tax loolu muy football gënul ci moom gënul ci ñun te jàpp naa ne bu fekkee am na koo xamante ni xëy na war na mën a wax ak moom bu bëggee def carrière bu baax maanaam boo xamante ni dina mën a mucc ci ay blessure ngir mën di tegle ay match di jouer dina soppi li nga xam ne mooy anam gi muy footballé donte ne ñëpp xam na ne Assane Diao joueur la bu am skills am na xarañte bu baax a baax loolu moom kenn weerante wu ko mais loolu kese doyul football moom sport collectif la il faut nga jouer ci li nga xam ne mooy collectif nekkul bal boo jot rek da nga ko war a téye di pousse di xëcc di dégg nga maam iri gaay pour dégg nga maam def dara wala boo génnee kenn sax di git ut keneen koo génnee loolu moom du football lii may wax nag sama gis-gisu bopp la defoon na ko fi bu njëkk ma waxoon ci xëy na am na ñu ma wuteeloon gis-gis ci jamono boobule waaye lu ngeen ci gis depuis boobaak léegi ñaata at la dellu si waatul ci équipe bi te li ko yóbbee du dara lu dul ay blessure te blessure yooyu dara yóbbee ko li anam gi muy footballé ndax fan yi lay soog a dugal première bii wam ci saison bi ak Assane Diao xarañte bi ne ci moom li ko yóbbee du dara lu dul ñàkk football nag balaa nga koy def day fekk nga wér maanaam bëri na risque yu muy jël yoo xam ne gënul ci boppam gënul ci carrière am waaye it gënul ci ñun ndax bal yu bëree bëri seetlu dañ ko bal yu bëri yoo xam ne ñëw na ci tànkam tey jii bal yëpp dafa mujjee yàqu xëy na yéen nii mën nañu ko daane mu am faute mais yéen nii dañ koy daanil jël bal bi dem seen yoon moo tax ma ne jamono bii buñ ma doon tànnloo si diggante mag Diakhou moom laa jël ndax Diakhou tey risque yu bëri jëlu ko su ma jëmul benn wala ñaari teeg ons la fa def yeneen yi des yëpp bal bu ñëwee bu xoolee gis ne maanaam xëy na bu demee affaire yi mën na kii du jël risque bi dafay joxewaat bal bi te loolu nag boo ko joué yaakaar naa ne bal du gaaw a yàqu ci sa tànk mais jeu Vinicius bi Assane Diao di def jàpp naa ne loolu mën na ñàkk ay jafe-jafe rek la koy indil te gënul ci ñun comme ni ma leen ko waxee joxoon nañ ko sansam nag keroog football na ay simili tey ji titulaire la def mais kenn mënu la wax ne match bi Assane Diao def amul lenn lu ci nit mën a waxtaane voilà loolu dama ko ci doon dolli rek ndax waxoon naa ci loola bu yàgg olof yi naan duma magum xamoon naa ko waaye magum waxoon naa ko la lii daal mooy sama gis-gis ci match boo xam ne Assane Diao def na ko en tout cas apprécié wu ma match bi nga xam def na ko mais bu dee kii di ñuy wax Ibrahima Mbaye moom nan leer ne place am moom ci coupe du monde bi leer na xaw ma kan moo doon ñëw ñu naan ndax dina mën a dem coupe du monde du mën a dem mais Ibrahima Mbaye moom bu dee dara jotu ko ci diggante bi même bu dee Paris Saint-Germain dafa toog di seetaan li des ci match bi moom dina dem mondial ndax yéen ñëpp gis ngeen ne bi ñu jógee ci coupe CAN bi ak léegi daanaka joué wul wala li mu joué bariwul mais ku gis prestation yi nga xam ne jot na ko wane ci ñaari match yi da ngay jàpp ne kii moom moo ëpp temps de jeu ci clubam loolu lii ko indi du dara lu dul ma ngay liggéey waaye it xam na li ñu koy doyee xam nga Ibrahima Mbaye jëwam dafa niroo ak bu Sadio Mané xaw ma ndax yéen bàyyi ngeen si xel ku xam Sadio Mané ci jamono bu yàgg ba te moom sax lañ gis daanaka ci CAN bi weesu mooy Sadio Mané fu mu téye bal bi moom leen lay wut mooy nu ñuy def ba yegg ci kan wutul ku muy toroxal boo nekkul ci kanamam du la jéem a dribble sax doo ko jot day dem yoonam du iri kenn wala mu lay jéem a provoqué Ibrahima Mbaye jëwam loolu la bal bi buy ñëw ci tànkam li muy njëkk a xool mu ndax mën na dem ci kanam bu mënul dem day joxe bal bi bu amee yaakaar lum ndaw lu ruq xat-xat bu gisee ne bu fa jaar dina dem te bu demee mënatoo ko jot moom lijjantiwul ku muy dribble li muy lijjanti mooy na bal bi yegg ci kan yi te loolu nag yaakaar naa ne équipe yëpp daanaka loolu la ñuy soxla ndax loolu mooy jeu bu gaaw bi loolu mooy indi ay bit loo ci gis daanaka mooy ëpp lu muy créer ay occasion bal yu bëree bëri day def ay centre day def ay cross day def ay passe décisive day dugal gis nga lii wane ne Ibrahima Mbaye li muy football dafa am njëriñ lool gis ngeen ne moom du titulaire ci équipe nationale bi li muy titulaire bariwul wala sax du koy def ndax bu ñu xoolee li match amical la keroog li ëpp ci match yi ci banc bi lay jógee te am na match yoo xam ne sax du jot a football benn simili rawatina ci CAN bi am na match yoo xam ne jotul football yenn match yi ay deuxième mi-temps lay dugg mais gone gi buñ la ne am na juróom-benn bal ci tànkam léegi da nga naan déedéet te ba mu fi ñëwee yàggul novembre bii weesu la fi ñëw novembre maanaam ba mu fi ñëwee ak léegi ci juróomi weer lay toll juróomi weer moom Ibrahima Mbaye mii am juróom-benn bal ci tànkam dugal na 3 buts ak 3 passes décisives am na ñoo xam ne loolu balaa ñu koy def nañ ay at ci équipe bi kon da ngay gis ne loolu bu dee continué na bu fi defee benn at ñaari at yaakaar naa mën nañu jàpp sax bii Ismaïla Sarr am mu am ko surtout bu demee ba commencé di titulaire nag di am temps de jeu bi gars yi am yaakaar naa jeu yu mel noonu lañ gën a soxla ci équipe bi joueur bu am skill si mën a football nag soxla nañ ko waaye itam di jouer ci collectif muy gaaw am na yenn risques yi moom maanaam di ko jël
xëy na dinañu tardeel mais yow mi koy def yow lay gën a tardeel ndax ay blessure rek nga ciy jëlee loolu moom gaaruwaale la pour Assane foo mu liggéey na ndax dama ko sopp dama koy topp ndax gone gi dafa teel a mën a football daan def nga di match ak Real Betis mais nag il faut mu jàng ci blessure yi nga xam ne mu ngi koy dal ci jamono. ok tey jii nag bu ma doon tànn homme du match comme ni ma ko doon defee rek man ñetti homme de match laay tànn foofu bu dee défense bi Abdoulaye Seck moom laay tànn donte ne xëy na sax voilà léeg-léeg ñu xaw ko critiquer ci benn côté mooy xadar gi muy demee léeg-léeg ak léeg-léeg def yenn attaquant yi xaw a saasaay yi di ko nax mais tey moom gis Abdoulaye Seck bu solide lañ gis tey ji bu engagé du bit bi mu dugal rek mais défensivement tey ji yaakaar naa ne axe bi moo gënoon taxaw même booy Mamadou Sarr Abdoulaye Seck ko gën a def match kon bu dee ci défense bi moom lay tànn foofu tey digg bi Pathé Ciss ndax Habib Diarra bi ma xamoon tey gisuma ko Lamine Camara def na match waaye léeg-léeg day am yoo xam ne day ñëw mu mujjee koo jafeel day yomb lool mu mujjee koo jafeel kon milieu bi bu fekkee am na homme du match foofu noonu ki ñuy tànn foofu mooy Pathé Ciss attaque bi encore Ibrahima Mbaye dañ ne waaw Ismaïla Sarr nag Ismaïla Sarr xam naa ko bu baax a baax mais li muy fubal nii moom bokkul ak li may xaar ci moom Ismaïla Sarr bi ma gis ci club ak bi may gis équipe nationale du benn de keroog waxoon naa ne dugal na tey ji encore kon décisif na ci ñaari match yëpp mais est-ce que li muy def doy na leen rek ma si jaaxal mooy Pape Thiaw da mel ni da koy forcer ci côté gauche bi te loolu amul benn sens ndax bi nga ko commencé jouer loo foofu ba léegi mësuñu gis Ismaïla Sarr ñuy jouer loo ko côté gauche mu def match te man dama gis ne amul sens ndax problème bi mooy Ismaïla Sarr bu fekkee ne moom dafa jouer équipe nationale gauche te xam na ne Sadio Mané bu ñëwee moom mooy jouer foofu moom day jógee foofu delluwaat fële ban sens la am loolu waxoon naa ko keroog dama koy waxaat dinaa ko dégg wax ba keroog Pape Thiaw di ci jot Ismaïla Sarr ba mu commencé football ba léegi c'est rare nga koy gis mu jouer côté gauche def match donte ne foofu la waroon gën a nekk en l'aise mais nag xëy na yàllaa ko bindee noonu wala dafa tàmm boog jouer côté droite te ñu ko bàyyi ci loolu wala ñu jouer loo ko point xool ba xam mais côté gauche moom boo bañee Ismaïla Sarr def match rek teg ko fa nga xool lim la mën a jox foofu boo ko tegee côté droite mën na la jox lu ko raw dara defu ko fa parce que xam ngeen Ismaïla Sarr tournée bi dafa yéex ni muy tourné dafa yéex kon nag pour mu nekk en l'aise il faut mu ouf bal bi mbaa mu ne ci kanamam te loolu yaakaar naa côté bi la koy gën a mën a amee fekkee daa mënoo jouer ñaari attaquant ci kanam yaakaar naa teg ko côté droite moo tane pour mu gën la mën a defal match moo tax man du ma ko tànn homme du match parce que li muy jouer clubam Crystal Palace maa ngi koy gis chaque week-end bokkul ak lim ñuy jouer ci ñaari match yi benn Ibrahima Mbaye nag ñaari match yi yëpp benn bi dafa dugal benn mu def passe décisive te xam ngeen ne amul temps de jeu ak clubam xam ngeen ne performance bii nga xam ne def na ko ci ñaari match yi sax moo gën fuuf la muy def clubam léegi-léegi mu am match ñu joué loo ko mais lii bu ko doon def chaque match mbaa mu dugal mbaa mu def passe yaakaar naa ne kon kenn du ko xalaata teg ci banc bi comme moom mi amul temps de jeu moo mën a def match yu baax yi nii bokk la ki nga xam ne ma ngay tëj clubam ñëpp di ko gis guddeeg bëccëg mënu la jox performance bu nu mel moo tax Ibrahima Mbaye laay jël comme homme de match ci attaque bi booy Mamadou Sarr nag ba woon ca kaan ba bokkul ak bi ñuy gis ci jamono bii man nag comprendre naa ko xëy na ñàkkum temps de jeu la ak clubam boo xoolee nag bi mu ñëwee Chelsea ak léegi dafa am ay jafe-jafe yu bari yoo xam dund na ko ci confiance bi xëy na moo des ak loo ci mën a dégg joueur la bu am talent bés bu amee temps de jeu xëy na li ñuy xaar ci moom dina ko mën a joxe ndax xale bu ndaw la ba léegi am na lu bari loo xam ne mën na ko jàng waaye na football nag pour ngay jàng il faut ngay jouer tam loolu tax ngay mën a màgg Nobel Mendy nag défenseur bu baax yaakaar naa li muy def clubam yéen ñëpp gis ngeen ko mais nag wax dëgg yàlla ñu lay titulariser ci match bu mel nii nga xam ne derby la ne Gambie duñ la may dara ñoom it dafa am lu ñu bëgg keneen kuy ragal Sénégal moom Gambie du ci bokk bu dëkk yëpp doon dañ ragal Sénégal it Gambie moom du ragal Sénégal mukk ndax derby lay doon derby moom lu métti même bu la wóor ne ki ngay jouer moo la man it doo ko may dara léegi nag bu fekkee yow da nga am gaañu ci genre match yu mel doon nga titulaire man nga bañ a def match te nag tey gisuma sax ay yàqu-yàqu yu mu fa def ay erreur wala dara donte ne boo ko gisee da ngay xam ne kii nii dafay sooxaale ay blessure def na fa loo xam ne man dama ragal sax mu jógee ci jëlee ci gaañu bu grave ñaari yoon waa ji mu ngi bët di jógee fële bàyyi ki nga xam ne mooy Malick Diouf ci àll ba te yëpp ba moo koy topp ba mu jeex mu taakale ko amul ci benn bal boo xam ne am na ci li mu bëggoon loolu ki ko liggéey mooy kooku ñu wax Nobel Mendy kon góorgóorlu la def na match bu baax mais gëm naa ne bu demee ba wér ba nekk ci à 100% non bu ñëwee di ngeen gis beneen Nobel Mendy ak loo ci mën a dégg tey def na match donte ne li mu joué bariwul yi nag suma jàngatu bopp la yéen ñëpp maa ngi xaar seen gis-gis ci commentaire yi ku nekk mën na ñëw def sa jàngat nga am ci match bi ak kan ngeen jàpp ne moo mérite nekk homme du match xanaa ñu bàyyi loolu rek wax ci leneen ndax li nga xam ne mooy coupe du monde bi kat am na équipe yoo xam ne jot nañu qualifié bokk na ci Turquie bi nga xam ne dal dinay dellu ci coupe du monde bi gannaaw ñaar fukki at ak ñeent 24 ans ndax xam ngeen ni Turquie bi mu éliminé Sénégal ci coupe du monde 2002 ba léegi demaatul coupe du monde loolu doy na waar di gaay boobaak léegi Sénégal participé na fi ay coupe du monde waaye Turquie moom boobaak léegi demaatul kon tey ji seeni gone yóbbu nañ leen ku ci mel nii kooku ñu wax Kenan Yıldız ak Arda Güler ay gune yu tuuti yoo xam ne bi Turquie mujjee joué ci coupe du monde ñoom judduwuñu voilà gune yi boobu juddooguñu ñoom tey ji ñoo porté Turquie delloo ko ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobu 24 ans après Kosovo lañ doon joué tey ji dal di koy dóor 1-0 moo ngi noonu qualification bu am solo boo xam ne moom li nga xamante ne ñoo di waa Turquie tey ji am ci mbégte xam naa dina mel ni bi Sénégal qualifié waate coupe du monde 2018 mbaa mu raw ko sax ndax 24 ans nag du ay caaxaan ñu bëri ñuy daw ci mbedd yi tey ji mosuñu gis Turquie football ci coupe. waaw am na beneen équipe boo xam ne qualifié na muy Suède tam xam ngeen histoire am ak Sénégal 2002 Sénégal ko éliminé woon Suède
day dal dinay qualifié ci li nga xam ne mooy mondial boobule gannaaw bi mu dóore ñi di waa Pologne 3-2. Elanga dugal na benn waaye bit bi leen jàll nag kii di Gyökeres moo ko dugal attaquant wu ñi di waa Arsenal. 88e minute kon moo ngi noonu match la woon boo xam ne di taayitoon na ndax 2-2 la woon diggante Pologne ak ñi di waa Suède. mu mel ni kon Pologne moom fii lay jaaree rek dégg nga maam wala bokk Lewandowski xam naa fii lay jaaree moom daal di dégg nga maam bàyyi lépp lu jëm ci wàllum coupe du monde ndax moom fi ne am màggat la xëy na bi moo doon nekk ab sànni tàccoom malheureusement du mujjee participer ci lii di coupe du monde boobu leen ndax dañ leen dal di éliminer ñetti bal ci ñaar. kon Suède jàll na Turquie jàll na Italie it doon na essayé ngir jàll mais mujjul sotti Bosnie da ko mujjee éliminer gannaaw bi ñu defee 1-1 Italie kon gars yi toog na du mujjee dem ci coupe du monde bii mooy ñetti coupe du monde nag yu mu teg la yoo xam ne dem ndeysaan te muy équipe boo xam ne bu ñu ràññee la ci coupe du monde Italie gagné na lii di coupe du monde bi lu toll ci 4 fois amoon na jamono bu ñuy lip équipe yi gën a xarañ ci àdduna bi ci wàllum football Italie ngay tàmbalee mbaa nga boole ko ci ñi ngay njëkk a lim ndax dafa miin compétition yooyu ay coupe du monde ay coupe d'Europe mais Italie bu ngeen bàyyi xel at yi moom coupe d'Europe moom ma ngi cay dem dafa def lu am solo mais coupe du monde moom la mënta dem depuis 2014 ba léegi Italie mënul qualifier coupe 2018 demut 2022 demut te bii itam du dem muy 2026 bi le defet la boo xam ne diis na lool ci italien ndax ñu ngi ko doon xaar yaakaaroon ne tey ji mooy bis bi nga xam ne moo leen wala ci lañ war a delluwaat ci mondial boobu nga xam ne gone yu bëri ndeysaan mosuñ cee gis Italie malheureusement duñu mujjee dem Buffon mooy gardien bi mujjee jàpp maanaam bi mujjee nekk ab goalkeeper pour Italie ci lii di mondial ndax kii nga xam ne mu ngi fa ci jamono bii ñu koy wax Donnarumma ba léegi nii mosul jouer coupe du monde ak Italie benn minute boo xamante ne moom kii di Donnarumma taxaw na ci kan yi Italie di football coupe du monde amagul te nag dootul gone moo jëmul yàgg na ci ay 27 ans Donnarumma ko teel a mën a góor ndeysaan depuis 15 ans la commencé jàpp ak ñi di waa AC Milan Donnarumma googule de ba tey jii ñuy waxee ak yéen joué gul li nga xam ne mooy ab coupe du monde ak ñi di waa Italie muy lu doy waar génération yu bëri jaar nañ fi ba léegi nii mënuñu qualifier li nga xam ne mooy équipe bile éliminé nañ leen tey jii naa bi ñu defee 1-1 dañoo teel a nag am li nga xam ne mooy carton rouge ca match ba Bastoni dañ ko daal di jox carton rouge bi match bi dooree yàggul dara waaye nag Italie góorgóorlu na ba dem dégg nga maam ci li nga xam ne mooy penalty ndax Bosnie dañoo égaliser ñu dem 1-1 ñu dem ci li nga xam ne mooy prolongation demul dikkul bi ñu demee nag ci penalty ya benn la ñu dugal benn ñi di Bosnie dugal 4 buts à 1 la ñu daal di ñàkk ci li nga xam ne mooy tiro but yooyu la Italie nag changé woon nañu coach xam ngeen bu yàggul Gattuso mi nga xam ne moom dafa ñemelu xotteeku mooy jël équipe ba waaye nag bi muy ñëw fekkul ñu nekk ci position boo xam ne war nañu mën a qualifier mu ne fa di góorgóorlu ba dernière minute gis ngeen kon gëm naa ne sax moom loolu waruñ ko ci mën a ndax kat ponkalum jëm moom buñ la joxee penalty mënoo koo dugal moom yoonu coach su nekku ca te rek def na effort de ndax coach sa am carton rouge ci première minute yi dem ba match bi jeex te ñàkk ko itam loolu effort la ñu jox leen ay penalty kenn rek a ca dugal loolu doy na waar lii mooy éliminer Italie kon duñu mën a teew ci coupe du monde boobu Angleterre moom tey ji match amical la doon joué waaye nag dafa ñàkk Japon da koo dóor 1-0 bii ba nag ka ko dugal mooy Kaoru Mitoma mi nga xam ne joueur Brighton la muy première but boo xam ne kii ñuy wax Pickford encaissé na ko ak équipe nationale bu Angleterre depuis 537 jours maanaam lu ëpp at ki nga xam ne mooy Pickford mënul fexe ba encaissé but ci li nga xam ne mooy équipe nationale bu Angleterre ay clean sheet rek la doon tegle nee nañu 2025 bi góolu na ko ba mu jeex jëlul but bu dee Italie Angleterre joué na jël but keneen a fa nekk mais Pickford moom jëlul but kon première but bu mu jël depuis 537 jours ki nga xam ne moo ko dugal mooy Kaoru Mitoma te loolu leen jox sax victoire Japon moo door Angleterre 1-0 ci li nga xam ne mooy match amical ñu fàttali leen Tottenham dal dinay jël coach bu bees muy kooku ñuy wax De Zerbi Roberto De Zerbi dal dañ ko jox contrat 5 ans nag ñu bari nag yaakaar nañ ne moom loolu xër gu ëpp la ndax Tottenham jamono bii ñu toll ni xamaguñu ëllëgam xëy na De Zerbi dafa nangu ne bu équipe bi desee ci championnat bi wala mu wàccee dana fa des ndax juróomi at moom bu équipe bi wàccee di nga wàcc waaye 5 ans yooyu nag ñu bëri daf leen jaaxal ndax dañoo gis ne De Zerbi équipe yi mujjee coach yëpp amul ci bu mu fa def ñaari at fi jaar daanaka bu defee at ak ay weer rek dafay dal di jógee la moo tax Tottenham am fitu jox ko li nga xam ne mooy équipe bi jox ko contrat 5 ans loolu jaaxal nañu bari ak loo ci mën a dégg moom coach boo xarañ la moom ndax gis nañu liggéey bi mu doon def Brighton xëy na am nañu yaakaar ci moom waaye ngeen xamee ko noonu officiel na li yëpp mu ngi xew gannaaw bi ñu dàqee kooku ñuy wax Igor Tudor